واجزينا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزينا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم سيدي وحاد ما حاد لكن لا يمازل من تواضع وخشوع قلبي ورتمي وصليا يا إلهي واجزينا أبدا مصطفى عنا محمدنا المختار في القدم واخلن كونك من كل وصف حميد هذا أفعال على تفضيل رجاء والبراء يا يوم سيد الحاج مالك من كل وصف أيوة حميد هذا أفعال سيد الحاج مالك نادي رجاء والبراء يا يوم مصدحا مصطفى ما كان تحتاج تبيين شجاعة أهل المدينة زائل الليل سيد الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعال سلو خيدي لرجاء الوراء يا يوم مصدحا مصطفى كانوا إذا حمر بأس يبتغون مصطفى بخلول وقد بدت نبي في حنين من غاية الخير مصطفى كانوا إذا حمر بأس يبتغون مصطفى بخلول وقد بدت في حنين الغاية الخدى موطن ما كان تحتاج تبيين شجاعة أهل المدينة ذا الليل فسعيد كانوا إذا حمر بعض تسبوا يدم دفلني سلو خيتكو وقد بدا في حنين الغاية الخدى واخلن كاني والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرت خادما آبا من عيب سيد الحاج مالك والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرت ما خادما آبا من عيب الولد كنت سبويا من دفلني والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرت ما خادما آبا من عيب سيد الحاج مالك والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرت خادما آبا من عيب الولد كنت سبويا من دفلني والكف ما أي أنثى ولا ذكر الماء خادما آبا من عيب سيد الحاج مالك والكف ما ضربت أنثى
ولا ذكر خادما إذ عيب الولم كسب ينندفني إن القداء وعلى محبوبكم خرج تزيدوا وزيدوا فزيدوا دون شاصد الحاج مالك إن الخداع وعلى محبوبكم خرجت زيدوا فزيدوا وزيدوا دون ما ساء مصطفى الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب شيخ صين الحاج مالنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب النعم هو المصطفى المختار هو المصطفى المختار da nga koo mite mit bi contact bi هو المصطفى المختار غير ñi déglu leen ñu way yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci man أول مومد آخر مومد ظاهر مومد باطن برم بريرور بچمرنا كسب رسول الله لقد زاد من ياتي كما زاد من مدى يا واي mbooloo mi déglu leen ba ñu bëggaat ba xol yi fees ngeen xam ne ñoo séddoo ku baax moo bëgg a wax tuuti ak waa Mbalaxe na ko ñépp déglu waaw waaw sécurité bi yéen ñu yor sécurité bi ngeen ñëw dimbale ñu fii ñëw leen yéen ñu yor sécurité bi ngeen ñëw dimbale ñu fii. da ko xool ba mu yàgg mu dal ko ci lépp. ci yàlla ak ci rasulullah ak sopp Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. yéen ñu yor sécurité bi bu doon xool mu Kalsoom may ko ko. Kalsoom ak Alaaji Mansour ak Alaaji Abdou ak Alaaji Habib la bokk day ak bàyyi. sunu bàjjen mu Kalsoom moom la Sidi Aboubacar radiyallahu taala anhu bu ma saa di génn moom ci boppam mooy taxaw am lu mu wax Sidi Aboubacar xalifa bu tedd ba mu jox ko wax Sagar Dia. Mbalaxe Alhaji Abdoul Aziz xalifa bu tedd ba radiyallahu taala anhu ñëw na fi ñëw bu rëy Cheikh Abdoul Ahad ba ci kaw ñaari kàddu la fi yónnee di gërëm waa Mbalaxe yëpp di bëral nag Alioune Dia lii tubaab ngir bi spécial boo dajeeg sa maam Alhaji Daouda Dia boo dajeeg sa maam Cheikh Seydi Hadji Malick boo dajeeg kii bi ak yow Alhaji Habib kenn loo xam ne dafa ay bi te jamono bi ak kii fa jëlee yëpp boo demee Touba boo fay cale ba waaye bu dee bëj yow maa ngi bëgg a jaar yàlla bi xam ne dara jiw ko Cheikh Seydi Hadji Malick di quoi Alhaji Daouda Dia fa la maa fa rek fu ma nekk yaa fa rek kooku mooy sa maam waaye Dia ñoo ngi lay gërëm ak sa bopp Alhaji Abdoul Aziz borom loo wax ju rëy jël ni boo léegi yow ba qiyaamati Abdoul Aziz de xamul lu fa xew waaye bu Cheikh Seydi Hadji Malick Alhaji dana fa rek kon nag Alioune maa ngi ba wax xalifa ak bépp xarit jàpp sama jarbaat sama xarit àndandoo ngir gën ca président Abdou Diouf la ca président Macky Sall ca Aminata Mbengue mi président au conseil réew mi place bi la fi yàlla jox dara joxulu ko lu dul sa maam ak ci gën sa maam Alhaji Daouda Dia ak Cheikh Seydi Hadji Malick
Alioune Diagne maa ngi laa ziar ak di la ñaanal gudd fan lool ak di la ñaanal wér di ñaanal sama jabaat boobu Abdoulaye Baye Peex yàlla ko yàlla may gudd fan yàlla may ko wér Alaaji Abdoulaye ko amul péete doo am cër ci Abdoulaye Baye Peex péete. dëgg la di gërëm bu baax rek sama rakk yooyu sama xarit yooyu xam ne maa Cheikh Khalifa di daaw góor di Abdoul Aziz Koumou Sali jur may xalifa bi képp ko ba Ndeye Maodo jur may xalifa bi. waaw